def salaatul fatiha juróom fukk def laa ilaha illallah téeméer dafa indiwaat fukki jawharatul kamal ak ñaar am na lu ko waral ndax bi nga doxee ci laazim def taxalli def tajalli nga yokk ci wazifa nga ñëw su meeku nga sangu ba set salaatul fatiha nga tuwaletu ba jekk laa ilaha illallah nga def audience jàkkaarloog président laa ilaha illallah mais bi nga demee ba ci palais bi président bi nga demee ba toog ne président ngi bi nga xoolee nga jàpp ne Muhammadu Rasulullah mi ma romboon moom chef protocole la rek mais bi nga xoolaatee sa bopp ndekete président bi ngay waxal ndekete yonent yàlla Muhammad la moo tax nga dellusiwaat ne ko ah dama laa romb te xamuma la woon léegi nag xàmmee naa la nga def li ñuy wax at-tadalli moo tax wazifa dafa am li ñuy wax tuddi at-tadalli summa danaa fatadalla da ngaa def tadalli foofu da nga yooruwaat dellu fu nga jóge woon ne ko allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati dama laa romb feete xawma la woon waaye léegi nag xam naa la yaay waaja ndekete yow yaay dégg nga arusul mamlaka rabbaniya lii mooy doxu tariqa tijaan bu dee xadratul jumaa benn jéego rek la moom kooku lab la rek mooy at tajalli dong la moo tax xadra benn ponk la lii nag mooy tariqa tijaan bëggoon naa cee xuus bu yaatu développé ko ci anam bu sérieux mais gis naa ne ñun ba tey dañoo feebar rek mënuñoo wax lu sérieux mais baax na ba tey il faut ñu def jëfi majzub tuuti mais yàlla baax na ala kulli xaal buñ bëmbastalee tariqa tijaan mu ngoog nañ xam ne tariqa bi nekk lu dul ñetti ponk Seydina Chérif Mouhamadul Habib at-Tijaani daf daan wax ne tariqa tijaan boo koy misaale ko ni cin ñetti tànk la am benn bu ci damm cin li dootul taxaw tariqa tijaan it ñetti ponk la am bu ñu nee wirdu tijaan ñu bëri dañuy yaakaar ne wirdu yi xëj na mooy laazim kese déedéet wirdu tijaan mooy laazim ak wazifa ak xadra léeg-léeg nga dajeeg sax ay nit ne la ah man de sama muqaddam laazim rek la ma mayaguma wazifa ma ne ko loolu de jar naa leerlu bu fekkente ne sa muqaddam moo def loolu kooku moom jar nañu nangu lijaasa bu fekkee nag ne muqaddam bi defu ko yow sag càggante wala yaa sos bu boobaa ñu seetaat affaire bi mais li ma bëgg a wax foofu mooy ne tariqa tijaan dox bi mooy laazim wazifa xadratul jumaa benn nag bu ci dem bàyyi sa morom tijaan bi bu dee laazim te du wazifa nekkul tijaan loolu na leer buy laazim di wazifa te du xadra nekkul tijaan léegi pour nga nekk tijaan da ngay laazim di wazifa di xadra lii ci la tariqa bi di nekk lu lay jëriñ te tariqa bi moom fa judda sidqan tanal murshidan boo dëggoo rek gaa yi cheikh yaa ngi ci biir tariqa bi fees bi del jamono bu nekk it cheikh am na ñu am al iznul xaas ñoo xam ne yow boo dëggoo ci tariqa tijaan wal muridu tijaani xurrun fi nafsihi taalibe tijaan as gor la ci boppam ñun Sénégal ñoo miin parparloo ni ki ay parti politique wala ay mbëri làmb wala ay fans club ku nekk di faral sa morom mais tariqa tijaan loolu amu ci tariqa tijaan tariqatun waxidatun wa juz'un la yatajazza'u benn tariqa la te itam xaaj la boo xam ne du xaaj ba pare xaaj nañ ko ba pare dootul xaaj du séddali ko amul tijaanuk Tiwaawoon amul tijaanuk Kawlax amul tijaanuk Ceneba amul gu Madina Gunaas amul kër Cheikh Omar genn tijaan moo am mooy tijaanuk Cheikh na Ahmad Tijaan képp ku xam loolu nag da nga jëriñu ku xamut loolu da nga perte te it maa ngi tëje sama kàddu foofu wax leen ne taalibeb tijaan muqaddam bu mën a àndal ba martaba kooka jay ko ba mu dal ci beneen muqaddam yàqule na ci tariqa bi du jëriñu ci ki mu àndal te du jëriñu it ca ka mu dal ci kooku wala budda min taazimi kulli muqaddamin wa kulli xalifatin min insin wa jinnati lahum xurmatun ka xurmati cheikhi faraha wa illa turidta aw sulibta